Peluit yang real Anda masukkan peluit. Manik. Wa gay melu ñu fi rek. Leg bu abissible. Da ngay fekki wala da ngay xaar wala nga ñew pour xex. No man tay xama dama am ngit waaw suma essa xama luñ ma wax rek ko ci luñ ma wax la lay def xama ma ngi déggu essa bi soit tay ama alaat bu ama xama pap ngom xama ay mu asam taw dem jamm lay sama gaay luñ ma wax rek ay mobba ci sa jaw luñ ma wax lo lay def xula xama juru gay lepp luñ ma wax ma def ko wa nga mom bu ñewé dirige noy def damay gëna neex xam la ma la mo ci dérangé daw bi xam na né buñu dajé mom yeen di ngeen nopal do len fi yag billahi do len filmé 5 minutes du yor do len ko filmé katuna yalla wuy fat badja billahi dañu xar na fal na ëppoko do waaw néna waaw né li nga fokk du lolu néna ëppoko doole gëno ko tañ ëppoko xam na ci bari té dañ nga fokk du lolu té dañ na sababu kin du yo waaw neena dal na sama papa gi bu yof waaw billahi wallahi taala bu ma ci bare dina xamni yof kenn du fi moromum man ci na muhammad xam ni ki nek li nga liggéey ndum n'est-ce pas mom dafa taxaw ni yoff ben mbeur mënu ko daan ci yoff lolou wax ma di ñaa ba su ke mënu ko daan motax ma xam ni man billahi wallahi taala du yam musuma contrat am mom musuma jappante mom mais bu juuma jappante mom billahi ben japp boko jappé dama koy daan katuna suñu borom ñoo wax ñu lolou mako wax man ma ngi day yor may do songu xex bi do sama tanke yi lolou mako wax ta non lay demé ci katuna suñu borom bi la ngeen mbeur la motax ma liggéey ci lepp li mo wara liggéey jox fa respect xamna ni man na ma daan motax ma liggéey ci lo xamanteni daa bëgg liggéey sumay combat xam nga di ñaan yalla yalla su dooral rek xam nga paré nañ quoi paré nañ tout le plan yalla xam na lool tabaka wallahi ci mbeug ñu bu mel ni dañu gis nga xawa réservé wu da mo xawa dimension combat da la wala adversaire bi la non gis nga tay li fi nekk ci mbolo gis nga li fi nekk ci mbolo motax mo respecté sama bop xam limay def bu baax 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 motax mo dé sama bop concentré sama combat xol bi ma tabu tan combat wa serigne may mako chat ni beure xalé bi nga xamanteni yaakar na bobale mi beure top na mbappari tayo ki nga beure ci digënté yaak Youssou Ndour tay nga focaliser trop ci xex bi est ce que beure yow dula djumlo ci lamb ji ah serigne bobale may contact depuis 3 mois li ben lamb la du ay contact de du ay jappat li ben combat la soit mu dem 30 secondes soit mu dem 1 minute dem nga 1 minute ñu yakam tiw ñu billahi wallahi taala mom ça dépasse mom xamna bu taxay mom dina gëna am luma neex mais bu dessert aussi du adversaire bu ñu maam mëne xam nga lolu non duma ko maam mo le duma ko maam mais qualité ñoo bokul ah serigne qualité ñoo bokul xam nga qualité bokul 15 combat la ben def lam 14 combat yima daan yeb bu nekk sa morom bokul taxol Parena tout le plan. Il y a les blocs à Parena pour l'homme.
lolu faté na nga dé ay supporter yi faté na lolu dé sa duma ko dañé lay xol ma ñëw yaan ma légui mom dégg na kirok muni ba légui mom mi ngi bëré té ñu bëgg am mënu gu leen am ci lamb tay mu jël bill désert ana blanche mo waral mu jël bill désert est ce tamé lolu bu ko bëré walé ci compte ma bill désert est ce gu ni lay jëf jëf ci combat bi dégg nga lima mëne sama combat yi yi bi la gëna yop duma ko ñaak respect xam duma def lo xam tane wurtu ma la def parce que man lay santol top sama ginaaw dafa beuri kon lepp lu may ne dama ko wara xol xolal ko bu baax duma asalo sama combat lepp lu borom dakaru lepp lu mën do lepp lu mën do sama bakam bi dama ngay tek sama yaay mo do dakaru yaay ndam beuri wa wa net ko mo na ko def asne ko ligo tata no he no deug yalla dafa nan dom da yokku ni mo da yok legi ma yokku ma mais amna doon yalla mayna ma katte bu bari wax na mo ko jappe dank inshallah rabb di mbeur na mo yokku ba yokku ba lolu ma nga waxon da du deñat buñ jappante nga xamni ma nga fa doole ñaar yoon billahi wallahi taala lolu wax man limu gëna neesu waji bo ne damay wone le visage damay wone ngir yalla rek limu wax ni deugal bu baax ngir yalla bu ñu def doon ma ngi nuyu xam sama borom bu baax du yaa sama kolli ma nga nuyu nuyu sama soxna xam du nuyu fa yepp ma la nuyu bu baax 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 mbeuri fi ne manu ñu kenn manu ñu ci ñu ñew dapp ñu su su ñu xam ak yoku yoko carré yoko ñu tiké yi ñu ci wax ñu ko les abdoulay jossar ancien ministre la wax ñu jappal da nga ñu tek loxo abdounar xam ak ñoo nga tek ñu loxo moustapha tall dg ñoo nga tek ñu loxo monsieur le maire modou gueye xam ak mam ousmane doy xam ak mam baye seydi lay ñu lay wo ci combat bi xam ak di nuyu abdou bey bu baax abdou bey ziar na la baax xam na la baax xam ak di nuyu ko ci yépp di nuyu ko seet nuyu sumay parents yep sumay fam yema len nuyu wa mbono xam nga jogo xam ndar yof bayuma ken xam nga nuyu di wo tayu sa bu japp ci combat bu baax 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 xam nga di wo kep ko xamanteni da ngay beug jaadu yof rek xam nga di wo mol yep nak la dimanche do beug mol yep ba dem geej ñew soutenir ma dem estade parce que man mol la xam nga damay dem geej di wo ñu kan yep xam nga di nga jital ci loxo ñam khular ak ñam zakaria taro xam nga ma ngay jidal seen loxo ñom ñepp ñew jappal xam nga père mafal
ñu lay wo père wafal molum bal ñu lay wo ñu japp ñu ci combat papa ngala ñu nga japp ñu ci dikay problème dikal na malikena xamal di nuyu assenté bu baax imnu di nuyu wa combat bi ñi xamal ñeur combat bi wa gabar ke ma leen bu wo bu baax ci combat bi ñu ñepp di sante yalla bu baax di rusiyonte bi sante suma ñaaru wajur xam di nuyu kiri boy sama mo ngol xam ma ngay siaru baax di nuyu suñu tedde fi muy modja xam di ñaanal yalla gin yalla yalla nako yalla may ndam xam di nuyu suñu taw ko ablaye gay xam mo tek adama ma lay nuyu bu baax di nuyu sama fami yeb di nuyu xam suñu papa papa aline fall lo nuyu di la ñaanal jamm xam di ñaanal tanda tam di ñaanal tan muy mëna gi fu mu teud yalla na gënal fi ñu fi bayyi yalla na yalla taxaw am na la taxaw xam di ñaanal onge yalla ko yalla may ndam di len wax gay dimanche inshallah rabbi ñew len ñew len ñu téla mobiliser billahi wallahi ma wone waji ma mak ma bu doole ma dakh ko reskat